وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. ñi ci feebar garab yi ñu war a fajoo ñun ñu nañuy bare seeni place yëpp ñu prévoir ko ba keroog muy saxal jëndam bi nga xam ne lépp kon suñu borom daf ko programme tabaraka wa taala kon doomu adama am dara leen lu ko war a yëm yi suñu borom waaye nag suñu borom wan na ko ay kéemaanam toll ko fu nekk feeñal ko fu nekk manifesté kàttanam ak xereñam ak yéemam doomu adama gëm rek moo tax suñu borom yedd ko wa ka ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduun bari na kaw ci ma def ci suuf si suuf ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw du leen ci xalaat mukk moom ana moo ëllëgee kon nit ba ko yàlla sàkkalee xel sàkkal ko cër yoo xam ne lu mu bëgg a def mën na koo def booba la layoo moom yeey ko bu mu defee nag loolu lépp suñu borom daf koo def mu di caaxaan wala muy yoo xam ne du mujj fenn wala ëllëg day wéy lu ñuy laaj la ndax suñu borom nee na innama yaxsha allah min ibadihi al ulamaau ñi nga xam ne ñii ñooy ragal yàlla dëgg dëgg ragal mooy borom xam-xam yi nga xam ne waxuñu xam-xam yu tond yi de xam-xam yi nga xam ne daf lay xamal kàttanu yàlla aku xereñam aku sañ-sañam aku nameelam xam-xam yooyu nee na ñooñu rek ñooy ragal yàlla dëgg dëgg ragal yu doomu aadama mën a ragal waaye ab xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun déedéet ak kawtif yooyu ma def yëpp bind asamaan si bind suuf si bind ndox meeg jaww ji ak li ci biir suuf si lépp bind leen ak ni ma leen bindee ni mu yéemee ak ni mu doyee waar ngeen defee dama koo def ngir fo wala ngir neen rek ëllëg da ngeen teew fi man de danaa leen laaj la ma leen santoon de mu ni ayaxsibu insaanu an yutraka sudan dama defe ne dañ koy bàyyi noonu rek sudan muy dem du sotti ma nga leen di nege bis bu njëkk bi gannaaw boo xamee ne bii jóge nañ ci bàmmeel yuxsaru naas xufaatan xurralan jurradan خاشية أبصارهم تحقهم ذلة لا تسمعوا إلا همسا على قاع سفح قياما 50,000 سنة والشمس على رؤوسهم ظمأ جوع حرارة تغلي البطون وتغلي الأبغمة وتتمزق القلوب وتلتصق الألسنة بالخياشيم وتتكلم الأعضاء يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد بكرة سن borom dana sang jàmm dajale leen ci béréb bu tàll ñay tànk neen la ñuy def duñu dem néegu góor nañ juddoo woon la ñuy génne dañuy rafle dara du leen wër seen nagu bët bi doo ko gis dañuy xool ci seen lewu tànk toroxtee leen di muur doo dégg lu seen tànk yi ni muy tegal ci suuf kaw suuf dox bi ñuy dox àll bi tàlli ñaay dañuy taxaw juróom fukki junni at jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen yuur bi di xet mar yi jànkonteeg ñoom xiif bi jànkonteeg ñoom tàngaay yi di baxal seen yuur bi di baxal seen biir yi seen xol yi xottiku seen lamiñ yi wow ba kale seen ba kole seen biir jëmiñ gi seen cër yi di wax cër bu nekk di wax la mu defoon yow ma taraxnaha bis booba la tasalu kullu murdiatin amma ardaat jigéen ji doon nampal doom sax dana ko sànni dootu ko tal ndax tiit waxta law kullu zaati xam ne am laa ku fekkoon nga ëmb da nga wasin bis boobu ku seen sa mbokk daw ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw ku seen sa yaay daw ku seen sa baay daw ku seen sa xarit daw ku seen sa dëkkaale daw bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey sa baay sa doom sa soxna sa xarit ak adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal gi teeru nga mucc mu ne waaw yàkkamti ko lool te du ko gëmee sax bu keroogee bis bu nekk jaam bi bu nekk da nga am lu la doy sëkk wa kullun jaahilun dalilun jaaziun xaadiun mazurun waazimun wa amaamahu alxusamaa wal mawaazin ku nekk borom xaq yi wër la ñu teg balance yi teg siraat boo xam ne bii bërëb bi nga xam ne ci la ñuy attee bu ñu xamee siraat daal ci ko ci jigéen jahannama diggante siraat ak ci jaam ñu toll lëndëm goo xam ne soo ko lambee daj ko lëndëm gi bu keroogee ngëm ak jëf rek mooy doon leeru nit bi nga xam ne mooy leeral kanamam bu keroogee way weddi yàlla yi nga xam ne ñuy wax libre penseur mooy ñi nga xam ne amuñu gëmuñu benn diine ak déiste yi nga xam ne yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent bu keroogee dañu al unuq bi ñuy wax lu mel ne baatu gëleem boo xam ne day génne ca safara ñëw di leen cof ni ganaar di sof ca pepp mi di wan di gëqi safara naafiq yi ak jullit ñi rekk des jullit ñi gëm yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy des bu keroogee lëndëm googu bu taxawee seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm yi sax ci xol yi naafiq ñoom seenu leer day dal di fay ba moom la alquran di wax
يقول المنافقون الذين امنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه في الرحمه وظاهره من قبله العذاب ينادونهم الم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم انفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الاماني حتى جاء امر الله وغرتكم بلا الغرور فاليوم لا يخف منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم بئس المصير bu keroogee ba lëndëm googu suñu borom tëral ko ci kanamu jaam yi war cee jaar te kenn ku nekk sa leeru ngëm ak sa leeru jëf rek la ci war a jaare naafiq yi nga xam dañ daan julee ko war te gëmuñu dara seenu leer fay ñu daal di seen mbokk yi nga xam ne mi leer la ñu naan ay yéen xool yéen seen xar ndax seen leeri xar kanam yi leeralal na suñuy jaar naq tamit ñu ne leen dellu leen adduna ngeen sàkk ko leer fan ko si doon sàkkoor xam ngeen ne kooku de mooy ñaawal nit ndax nit ki dana feebar ba jikkat loxoom sax du ko mën pour dellu ci adduna moom du xalaat waxuma laa ci dee bañ suul ko ba mu dekki ba taxaw ci fang ba nga naan ko dellu adduna di sàkku ji ak leer xam ngeen ne ñaawal ni foofu la mën a yem xiila rji'u waraakum faltamisu nuuran alquran ko wax de dellu leen seen gannaaw ngeen sàkku noor ba mu ko defee fadriba baynahum bi suurin suñu borom daal di doxalee miir bu tàng seen diggante ñoom naafeq yi ñu ne ci biir lëndëm bu targa ñu ci def nekk ci leer bi baabul baatinuhu fi rahmatu miir boobu dana am bunt boo xam ne wet bi féetee way gëm ñooñu yërmande yàlla rek fi nekk wa zahiruna min qibali al-azab la féetee gaañu ca lëndëm ba te mooy naafeq ya mbugal la ñu jàkkaarloo yunaadunahum alam nakun maakum bu boobaa ñu di leen woo diw xanaa bokku nu woon dëkk ci àdduna ay ngir yàlla dimbali ma xool ma alam nakun maakum yunaadunahum alam nakun maakum kay qaalu bala kay walakinakum fatantum anfusakum yéen a fitnaa leen seen bopp wartabtum ñu leen sikki sàkk wa xarratkum lamaani yu mébét yu guddi yi war leen hatta jaa amrullah da mbirum yàlla ñëw wa xarratkum billahi al-xaruur warkat li nga xam ne mooy seytaane war na leen fal yawma laa yuxafu minkum fidyatun tey daal du rançon du dara loo xam ne lii daañu ko jël ci yéen nangu ko ci yéen ngir ngeen di ko jotoo laa yuxafu minkum fidyatun wala ngeen di ko ma'waakumu naaru safara rek ci yéen moo ko bisu nasiru bu keroogee loolu mooy xew bu keroogee loolu la dana xew gaa ñi nga xam ne suñu borom wërsëg na leen leer yooyu ñuy rawantee ci leer yi la ñuy jéggee siraat noonu la ñuy rawantee siraat bu keroogee boo xam ne nit ñaa ngi sóobu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi taxaw ci wetu ndeyjoor gi rabbi sallim rabbi sallim rabbi sallim suñu borom musalal sa jàmm suñu borom musalal sa jàmm malaayika yaa nga taxaw sa beneen boor ba allahumma sallim allahumma sallim allahumma sallim suñu borom musalal jàmm suñu borom musalal jàmm suñu borom musalal jàmm bu keroogee siraat nga xam ne doolinka yi lonk yi nga xam ne yu ñaw yi mu ngi génn ci biir safara di fëkk jaam ñi di leen lonk di yóbbu ay mbooloo xam nit ku nekk yaa ngi jàll siraat dafa am ay pom maanaam pom bi mu doon dafa am ay diggante yoo xam ne bu ci nekk da nga fa taxaw benn diggante bi nga xam ne kóolute daañu la fay laaj na nga sàmmee si cër yi téye la fa lu yàgg na nga sàmmee si cër yi beneen bi na nga toppatoo mbokk gi benn bi ci def suñu borom yi mu la digaloon ak yi mu la terewal na nga ca def moom lañ lay fay téye bu yàgg da nga jaam boo xam ne daañu ko téye fukki junni at mu naan suñu borom yàggaay bi ana lu tax lu ko waral lu ma jëf mu ne ko yàggalu ma la sa jëfe la yàggal mucc kon mu ngi bokk ci li gën a jafe li tax mu jafe bi nee na rubba xabrin yu zaar wa saahibuhu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy nii siyaare ji te borom a nga ca safara nit koo xam ne nit ñi dañ koo xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko dénk ko seen mbir ba mu dee ñii siyaare ji bàmmeelam te ma nga ca safara ko seet da nga ragal suñu borom boo seetee mbirum bala an ibnu baaxura wala nga seet mbirum Birsiis da nga ragal yàlla te xam ne jaam amul garantie bala an ibnu baaxura moom bokk na ci ñi àndoon ak yonent yàlla Suleymaan bokk na ci ñi ko gënoon a jege ñu wóolu woon nañ ko ba nga xam ne waxtu wu toogee di waar ak mat fukki junni nit a koy wër ñi koy déglu si buñ waññee daa yi ñu amee xalima yi pour di bind li muy wax dana mat juróomi junni ñoo xam ne ñii ñëpp dañuy dégg li muy wax rek di ko bind nga xam ne bu téenee asamaan day jandoog aras ak kursi yu jandoog àjjana ak safara dem na ba dellu gannaaw ba wedd yàlla ba bokk ci concours boo xam ne pour wane ne yàlla amul mu jël première moom balaa mi ñu baaxura Birsiis dafa bàyyi woon doomu aadama yi ngir ragal yàlla dëkk ca àll ba ngir bañ a mooy bañ a sàggan bañ a gis lu mu bëgg liggéeyul lu dul jaamu yàlla la mu mujjee seytaane ko fexeel seytaane fexeem feet nit ki noom gaa ngi dem ak a dikk mucce gu ci laa taamanu makaayida seytaani qabla siraati ruuxi lil abdaani li annahu waqtal mamaatiyaat yi doomu aadama dana nekk ci yoonu jub ba toll ci sukkaraat seytaane ñëw yàqal ko la qadarallahu wala sama wala iyaatu billah Birsiis moom seytaan ni mu ko fexeele dafa demoon fekk benn jànq bu rafet ba doy waar mu daal di koy sadd muy daanu ay rab fu ñu dem rek duñ ko mën a faj ñu ne am na benn jaamukatu yàlla bu nekk fële de nañ dem seet ko ba xam bi ñu dikkee ne ko kii ñaanal ko mu ñaanal ko
Iblis daal di dindi feebar ba mu wér ah kii de moom moo ko faj buñ delloo toujours ñu lekk mu yàgg affaire bi dalati ko ñu indi ko ba mu yàgg nga xam ne daf koy li mu koy dal day jóge yoo ñu ne nañ ko bàyyi foofu dégg nga foofu pour daal mu di ko ñaanal ba mu wér li ci des yëpp mënu ma leen ko nettali xam ngeen ko ba mu ko ëmbalee seytaane ñoom wax nit ñi ne leen kii ngeen di wax da nangam mu nangam ñu dem di ko seet fekk rey na ko ba suul ko seytaane wan leen bàmmee ba ñu sulli ko gis yéen yëpp mu doxee ci nag dal di gedd diine ji di naan sàngara di def lu gën a bon ba mujj ci safara nga xam ne kon mbirum bala am ak mbirum Birsiis yooyu yëpp nag waxtu yi du laaj na détaillé ko ak na mu demee dëgg-dëgg waaye li mu ni xamal rek moo di wóoloo diku taxaw ci kaw ragal ak yaakaar moo tax ñu ne wa man ankara aqtaaba bi zuudi qul lahu misaalan mbirum Birsiis aw daj la daan lëmu wa man ankara aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Birsiis ci aw daj la daan lëmu wa man saaqa anhum bil ulumi fa qul lahu misaalan mbirum Balaam xam-xam jarul damu alquran ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina suñu borom nee na danaa taxawal yonent yi ma yónni woon ci nit ñi laaj leen na ngeen doxale seen yonent ñi ñu yónnee woon ci ñoom itam daañu leen laaj na ngeen teeroo gan ñooy ñu yónni woon ci ñoom am na ngeen jëflante ñoom bu keroog rek man taxaw mooy ñu ko yàlla képp koo xam ne say balance yi diis na yaa bokk koo xam ne say balance dafa woyof na sa balance ay diis yaa dugg ca musiba ba yaa perte bu keroog ngay gis boobu la tooñkat liggéey matt baaraamam aka neexoon ma topp yoon aka neexoon diw duma xaritoo moom aka neexoon duma ko xam sax dugal na ma ci musiba mu gën a bon ndax wa man yaxsu an zikri rahmani suñu borom neen nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin képp koo xam ne wan nga gannaaw turu yàlla daanu la booleeg seytaane soo xam ne day lëkkoog yow ba faw boo lekkee mu ngi lekk ànd ak yow ànd ci li ngay lekk boo naanee mu ngi ànd ak yow naan di jax-jaxal sa xol boo dee jëf mu ngi ànd ak yow di jëf di yàq sa jëf di ñaaj suñu borom ne képp koo xam ne kii jaay nga leer jëndee ko lëndëm wala nga jaay adduna jëndee ko jéemal jaay sa alaxira jëndee ko adduna da nga réccu réccu di wax xat kon doomu adama bi dafa war a xam ay waajibaatam fexe ko dox yépp mu appliqué ko dama waree jigéen ñi nañu yar seen doom yu ndaw yi daañu leen ko laaj ëllëg de nañ leen xamal yoon wi jub nañ soxal ci ñoom di ko yu rafet li ñu war a wattandiku li ñu war a bàyyi fi ñu war a dem fi ñu war a ba nga xamee ne seen bàyyi ak si nañ ci ñoom it jël seen wàll kon bokk na ci war di seet ñi ngay àndal seet ñi ngay toogal te neenal jamono di dara jarul ba ci jamono bu mu passé defuloo dara ab perte lay waral bu ëllëgee nit ci war na fu mu toll sax ay sas yu muy sax boppam bis bu ne danaa def nangami salaatu ala nabi rawat na jigéen ñi jigéen moom salaatu ala nabi ci ñëpp la baax waaye ci moom la rawate ndax salaatu ala nabi buñ ci toogoon di lim li muy jëriñ doomu aadama ba jant di so duñ wax genn wàllaat bi duñ wax sax dixième bi kon jën di nekk war nga am sa kurus te farlu ci salaatu ala nabi wala astaghfirullah al azim waaye sànq sa dund ci dara day waral perte ëllëg te day waral rëcc kon nit ñi waa fuñ toll war nañu di xamlu ak di déglu lu baax di tudd yàlla di xalaat te ñu xam lu nañuy jullee ni ko séré ak diglee ak ni ko xaqiqa diglee te jëf bi ñuy jëf ñu jiital te yéene jëf ji mu doon ndax yéene rek a takku dañuy wattandiku xalaat yu bon yi di wattandiku déglu seytaan yi nga xam ne dañuy sànq nit te ñu fab seen mbir jébbal ko yàlla wattulu ci moom boole toroxlu te di ko ñaan ñàkk a waru ak ñàkk a texi te ñu bari yërmande waxtaan nañ yërmande ba tàyyi te jullit bu nekk na suturaal mbokk jullitam ndax suñu borom nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man satara ala mu'minin awratahu satara allahu awratahu yawmal qiyaamah képp ku suturaal jullit ñaaw téefam suñu borom dina la suturaal yawmal qiyaam sa ñaaw téef yëpp naka noonu sopp képp koo xam ne nitu yàlla la wala képp koo xam ne jaam bu ragal yàlla la ngir ëllëg kenn xamul ka la yaram mu ka la yóbbu àjjana kenn xamul fu barke nekk itam ndax boo dee koo gis xeeb ko mën nga da nga xam ne moom la yàlla dagaloon kat kii moo lay xeetli ñu bokk te ña nga xeeb ñu xañ la barkeel te sopp ngir yàlla lu am doole la sopp nit dara taxul lu dul ngir yàlla mbokkoom nit def ko mbokk sa dara taxul wala xaritoom sa dara taxul lu dul ngir yàlla lu xettee ëllëg la bokk na ci li nga xam ne njëriñam bari na taxajum ci àdduna te du yem ci àdduna rek xaq yi bari na bor yi ñu fayul bari na te loolu lépp ci nekk day tëyee nit yomal xiyaam ci biir siraat waaye saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannati ni ko suñu borom waxee na ngeen njëkkante njëggal suñu borom ak àjjana ji nga xam ne dafa yaatu ba gën a baraw asamaan yeeg suuf yi na ngeen xëccoo loolu aussi tamit fële naafsul mutanaafisuuna gannaaw nit ki buggul moroomam mi ëpp ko alal ëpp ko am gën koo tedd ci adduna kon nag na muy nangoo nit ki ëpp ko yërmande yàlla ëllëg ëpp ko teraanga ëllëg ëpp ko sutura ëllëg
ëpp ko barke ëllëg ëpp ko daraje ëllëg ëpp ko njëgal ëllëg gën koo kawe kër ci àjjana te xam ngeen ne àjjana am na ci ñoo xam ne li àjjana yi neex neex bu ñu dee seeni moroom dañuy seen ñu ñuy seenu biddiw yi ci guddi ci asamaan si noonu leen seeni moroom di tiime noonu leen di ëppee daraja noonu lañ leen di séenoo ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na bés way ñàkk ñi wut ku ñu délégué délégation yi bi ñu leen ne leen bu ñu demee lu ñuy wax yonente bi ne ko way ñàkk ñi leen ko wax bu ngeen demee ni leen yonente bi way ñàkk ñeen yónni ne leen ñi yàlla jox wërsëg day yóbbu nañu yiwu àdduna ak àllaaxira ndax ñoonu gën a xéewlu ci àdduna te buñ dee jaamu yàlla it bu ñu dee aji ñoonu dàq aji dañu gane bu ñu góorgóorloo ba ak benn ñu aj fukki yoon boo xamee ne bii l'islam soxla na ñu yëkkati suñu alal di ci def buñ joxee dërëm ñu joxe fukk bu ñuy xare ji ñu jënd ay gànnaay seen asak bi ñu génne seen alal di ko jox miskin yi lépp xéewal la ba lim xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne yépp nit def ci def alalam nun nag noonu ñu loolu lépp mënuñu ci dara te nag bu loolu ñu itam li ci def ñoom ñu ne ci yem bu ñuy julli dañuy julli ñuy woor lépp lu ñuy def ñu di ko def bu ñuy tudd yàlla ñu di ko def kon gaje nañ na bañ demee wax ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi ne yéen ñii way ñàkk ñu yónni dama leen di yéen waat yéen itam ca way ñàkk ne bu ngeen demee ne leen ci ñàkk ci am buñ bokkee ñëw ca bisu fan ba yomal xiyam way ñàkk ñi nga xam ne duñ leen xisaab daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki xat borom alal yu bari yu nekk ci xisaab buñ bokkee dugg àjjana way am ñi bu ñu dee seenu way ñàkk ñi dañuy teen ñi ni gise biddew yi guddi ci asamaan bu ñu bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon wala téeméeri yoon soog a yem leet aji ñàkk di ko wax benn yoon ngeen xam ne kon lu nekk suñu borom def na ci xéewal li am solo rek mooy jullit bi ngëmam rek ndax wóor na la ne ci ragal yàlla dëgg benn pepp atom ci jëfam buñ ko peesee mooy gën a diis ay angaari ci ragal wul noonu yàlla ndax dañu ne nit ki bu jublu woon ci suñu borom ñeen fukki at du def dara lu dul jaamu yàlla ak xalam ko ak xam ko ak jege ko waxtu wu geesu woon gannaawam lu mat benn wàllu fraction wu seconde rek dellu si li ko faat ci fraction wu seconde boobu moo ëpp li mu weesu woon yëpp ndax yàlla nañ ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy ba nga xam ne nit dana dem ba buy nelaw kii jaamu yàlla kii nelaw rek ëpp ko tuyaaba kon nag yàlla nañ ko gën a jegee rek na la sa mbir bi gën a yëkkati ko sa jaamu yàlla di gën a foor sa xol bi gën a set yàlla dina gën a xamal secret yi ba nga xam ne boo taxawalee di julli da nga jàlloog secret yi yëpp da nga daje nit ci mbedd mi nga daal di xam kii nitu àddina la wala nitu safara nga daal di xam nit kii ñaata fana ko dese ci dund ci àddina wala ñaata at wala ñaata weer yooyu yëpp suñu borom dana ko wuññil ay jaam yu mu wóolu xamal leen ko mu di lu xam ne lii lu leer a leer la ku ko xam doo ci sikki sàkk gëm ni dem nag dogal ndax lépp lu am yàllaa ko dogal amul dara loo xam dana am ci nguur gi benn topp suuf bu randoo fi mu newoon tegi ci kaw beneen bu dul ni yàlla na mën a ko te programme yi woon na bis ba muy am ak la koy def lu mu mën a doon rek kon gëm atte yàlla bokk na ci li nga xam ne mooy gën a am solo ci ngëm mooy li ci gën a dëgër doomu aadama nag jaam am na maraaxil yoo xam ne seet weesoo ko lu yàgg seytaane mën na jaxal xolam waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha taala tajawaz an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam ta'mal bihi aw tatkallam hadith muttafaqun alayhi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom azza wa jalla ci yërmandeem ju bari bi jéggal ne jullit ñi sépp sikk wala jax-jaxal wala jiixi jaaxa ji dugg seen xol ci lu ñaaw feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko rek suñu borom jéggal na doo ko jële nañ ci limaam Abu Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy judd lu dul yaa ngi juddoo ci fatra mooy mu ngi mel ne bol boobu ñu tooyal ba mu nekk pat nga xam ne mën nga koo tabax mu nekk nag mën nga koo tabax mu nekk xaj mën nga koo tabax mu nekk mbaam wala mu nekk tax nam la neexee rek mu ne nag kon ndeyam ak baayam ak ñi koy yar ak milieu bu mu nekk ñoo koy def majjoos ñoo koy def nasaraan ñoo koy def yawut waaye moom ma nga juddoo ci fatra mu ne mi ngi mel ne li nga xam ne bàyyima doom ji muy jur bu juddoo day mat sëkk bu laggee wala bëjjënam dam wala bëñam dam ñu ñee ko ci def waaye yàlla bindee ko woon noonu doomu aadama nag ceraangam ëllëg mu ngi aju ci kam kàttan kam coonoom rek tey comme coonoom ak muñam rek
وأرغب الأشياء للأموات رد إلى الدنيا مع الحياة ولو سوية فقط ليعملوا صالحا تنفعهم يستأذنون ñi fi jógee dee nekk alaxira buñ leen yeewoon tey laaj leen bi ñu gën a bëgg dañ naan dellu adduna ndax ñu mën a julli sax ñaar rakka wala ñu mën a tudd yàlla wala lu ñu gën a mu ne kon yow miy dund fi mu nekk li des ci sa dunde profité ci nga jëf-jëf ju baax bala nga koy réccu ëllëg mu ne jëpp noo bu di noyyi mu mel ne toru jamaa bi ëpp valeur ci adduna mën nga cee am lu ëpp adduna ak alaxira maanaam boo ko jaamoon yàlla wala nga tudd ko yàlla boo ko wëccee nag ci neen rek te defuloo ko sax ci mooy waaye noyyi nga ko ci neen perte nga bu rëy rawatina nag boo ko defee ci lu naqari yàlla wala maa uyi ci seenu laa bi ñu tegtal nit ñi wax xamal leen li bon lépp li ñu war a wattandiku xamal leen li baax laa biir leen it ci li nga xam ne dana tax seenu dund am solo seen dund barkeel ba duñu rëy ci seenu dund bu ëllëgee mu ni ñu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala asharan wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi ya fata qiyamu mawlidika fi ma sabata waxtu woo xam ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmani rahim fukki yoon teg ci la hawla wala quwwata illa billahi al ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anka yadfaw idan rabbul ala isnayni ma sabina baban min bala suñ borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha jizamul ulama wa baratun ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñ borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana wa ba dëgga di ko yuwakkilul malik min xiina asbaxta ma kulli malak yastaxfiruna laka li lelika za xaddatu xayrul wara wa xisaar yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillah rahmaan rahim teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al-azim suñu borom dana la boolee juróom ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ tollu di la balool di la sàmm ba jant bi so noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi kiiraay ñuy liir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dënk la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dina la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim ñu ci ayu malaayika yooyu waxay suma yu bismilu sabiyu fi maktabin yaktubuhu al ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu wa rakibu dabbati ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga ba ñu jégg ba ngay àgg daañu la ci bind jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet jëlee sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu at moo ko ëpp njëriñ ëpp ko tuyaaba pepp xardal pepp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ni waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad bi àgg ñetti yoon baaqiyaatu saayaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala bari islam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii sarxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu lew la guddi gooy nelaw nga def ko xam nga yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu que enregistré ngeen ko fexe am band yi di ko déglu dana am njëriñ dana leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu mu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu mu gontee noonu wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkkal sa bopp aw sas boo xam salaatu ala nabi nangam yoon la ak lu mën a toll nga sax ci jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xett nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii tee mu lab ci adduna ndax adduna kat géej lañ ñu bari lab nañ ci te duñu am ku leen toqali mu ne sarax lu am doole la bu ñu nee sarax
bari nañu taxaw taxawaayu sarax waxtu woo sarxee te nga xam ne yàlla rek a tax waxuma nag nit nga xam ne li sarax di jëriñ rek ko tax a sarxe mooy yow mi kat da ngaa am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax laa sarxe suñu borom mën na wéral jàngoro ja waaye doo am yoolu sarax ndax yàlla taxul nga jëf kon sellaloo li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp da ngay examen bëgg a at mi wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jëw ngay sàkk sarax loolaa la tax a sarxe yàlla mën na laa defal loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne lii moo la ëpp njëriñ ci yow waaye kat tuyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax yàlla taxul waaye nag bu fekkee ne da ngaa sarxe yëkkati ngir ci sa alal ju la leew ngir yàlla suñ borom dana la wattu ci balaa benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw juróom-ñaar fukki yoon te kii saraxakat bu yomal xiyaamee ni ñu ko faral di waxee ñetti ker doo nga am buñ xamee xëcc ci jant bi ba muy bëgg a laal bopp yi ñetti ker rek a am liwaa alhamdulilah yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonente bi saaba yooyu ca seelu kerub aras malaayika yee ca nekk doomu aadama bu nekk sa kerub sarax li nga saraxe rek ca keram ngay seelu keroogee bala ñuy àtte bindeef yi ca ker googu ngay seelu kon sarax mat nay bari dana laabal sa alal ji nga am dana yaatal sa wërsëg te dana ci def barke te dana woyofal sa xisaab bu yomal xiyaamee yomal kër bi dana la diisal itam sa balance yi ñuy peese si jëf-jëf te booy jéggi saar itam dana ko woyofal gaawal la dana yëkkati sa daraja te dana la jox ngërëmal yàlla te dana jàqal iblis te dana yokk jëf yi nga jëfoon itam dana ko ful kon am na solo ñaari rakka yooyu julli ci waxtu yoor dana taxaw taxawaayu sarax lépp lu sarax di jëriñ kon dana ko jëriñ naka noonu maanu diggante ñaari nit ñëw àttewu ci yow nga àtte dëgg wala nga ñëw ci tooñ nga wax ko ni mu demee wala ñaar ñi nga yemale leen ci la nga xam ne ñoo ci yem xaq nga yemale ko loolu taxawaayu sarax lay taxaw naka noonu digle lu baax ak tere lu bon taxawaayu sarax lay tax lépp loo xam ne itam jël nga ko ci sa alal joxe ko ngir sàmm sa der moo xam ci bu fi jógee dana la yàq wala dana la ñaaw boo ko joxul nga yëkkati ko jox ko loolee nga ko jox taxaw da taxawaayu sarax ulama yi wax nañ ko naka noonu fekk luy lor nit ci yoon wi moo xam dégg buy jame la wala doj buy fakk la wala lu mu doon nga dindi ko taxawaayu sarax la naka noonu gumba goo xam ne da nga koo teg ci yoon wala nga jàpp ci yatam wommat ko taxawaayu sarax la naka noonu képp koo xam ne kii jullit la wala ku gëm la nga xamal ko lu baax nuweel bu mu yëgul nga ñëw xamal ko mu bét loolu itam taxawaayu sarax lay taxaw ak nuyoo moom waxtaan ak moom tuuti bañ a nuyoo rek dal di jëm nangam mu ne nangam nga dem naka noonu ngay nuyoo sa mbokkum jullit nga ree nga mooñ lu am tuyaaba la neenu waxtu ñaari jullit saa fonte di nuyoo téeméeri yiw la sa borom di bind ci gën a rafetal kanamam ci gën a ree gën a neex deret moom mooy jël juróom-ñeent fukkee ca def ka ca def fukkee ci def ci njëkkee nuyoo bi ñu jox ko kon nga nuyu sa mbokk julit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax naka noonu moo am lu baax nga dem ndokkeel ko naka noonu dara daal ko nga dem defal ko naka noonu xam lu koy jëriñ nga tegtal ko naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci ñaanal ko moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko naka noonu itam jéggalul ko diw nga fàttali ko yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ma ngay tàmbale ci sa bopp nag ndax dañu ne ngay tàmbale ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe tàmbale ci sa bopp sa njaboot soog a dem ci sa xarit ak jàmbur yi suñu borom tabaraka wa taala wax na ci hadith al qudsi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ko waxee ne yataqarrabu ilayya la yazalu abdi yataqarrabu ilayya hadith ba nag mi ngi tàmbalee ci sama jaam mënu la def dara ngir gën maa jege di ma jegeñ lu gën a foor def li ma ko sant bàyyi li ma ko tere waaye sama jaam dana ma jéem a jege ba ma sopp ko bu ma ko soppee doon ko nekk ko beneen riwaaya bi ne bu ma ko soppee damay nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe comme doomu aadama dana jaamu boromam ba boromam sopp ko ba di noppam ya muy déggee loolu bu ñu ko seetee ci taarixul islam daanu ko gis Seydina Omar bisu ajjuma muy julli juma taxaw ci ki minbar kaw minbar bi di xutba ba mu yàgg mu daal ne yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala bi nga xamee ne xutba na ba julli bay génn Sidna Ali dogale ko radiyallahu anhuma ne ko waaw li nga doon wax bi nga xutba lu mu doon mu ne ko ah dégg nga ko mu ne ko waaw ñu ci jàkk ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal saariya ci saxaaba yi la bokkoon dafa demoon ci réew yu sori jëg gi yor alal ju bari di ñëw yorul ngànnaay yu doy waaju xeex ab lël nag boo xam ne buñ dajeeg ñoom lor leen nangu lañ amee woon Sidina Omar naan ko yaa saariyatu jabala teggil baj wa nee bul dajeeg maanaam bañ a dajeeg ñoom jaaril na le Sidina Omar mi ngi ko waxee ci Madinatu Munawwara saar yi mi nga ci bilaadu Faris
nga xam ne diggante bi mat na juróom-ñeenti téeméeri kilomètre saar ya dégg na baatu Seydina Omar nga xam ne kon li suñu borom ne sama jaam dana ma jegeñ ba ma nekk noppam yi muy déggee di bëtam ya muy gisee Seydina Omar itam noonu mu gisee saar ya ma nekk ci diggante bu sori boobu la tegtal la ne kon jaam bi boo xamee ne gisul yàlla la amee di gis miir dootu fekk gisam bi sori waaye dootu gis fekk gisam bi mën na gis la gën a sori ci penku di gis la gën a sori ci sow di dégg la gën a sori ci penku di dégg la gën a jege naka noonu loxoom